sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bii di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi lee ngir mën a jot suñu vidéo. effectivement yu am ci suñu kanam daanaka danañ ko wane moom waaw bu Babacar tëjee ñu ne ci YouTube bi rek waaw te comme Baba moom ku ñëw mu tëjal la waaw day moom président bu ñëw mu tijjil lay buntu waaye moom day tëj askan bi tëj lépp lay def nag kon ñun ñooy def suñu bakkal fekk gis nga yàlla man na ma wax fii ci yàlla ndax ab sëriñ laa waaye yàlla moom daa aay gis nga ba Macky Sall toogee ne day détruire opposition bi ba nga xam ne am muuma rek lay des mooy ñoom Farba Senghor ak Souleymane ba xaritam bi borom si suñu Pape Samba Mboup yàlla xam na ne ñooñu la Macky Sall doon def ay adversaire politique ñooñu la jëndoo bàyyi leen PDS léegi yéenay nekk ci ak kii bi nga xam ne tey Ousmane Sonko ko Pape Samba Mboup boobu waroon nekk fii dañu Fall nekk Farba Senghor nekk loolu la ñu Macky Sall yéene woon waaye ndeke yàlla daa aay yàlla denc ci booy boo xam ne mi ngi ne da nga am sa digg rek jël ay portable bëgg leen a dugal ci yàlla indi mis yàlla indi dëkk ji tur yàlla ko téye ak góor yàlla di wax Babacar Ndiaye moom leer na ko ne li mu def démb dafa jaay doole nit ñi donc kii leetaram boobu dégg naa ko démb di ko wax dafa wax ne journaliste yi ñoom irresponsable magum 70 ans nag bu ñu jëlee groupe bu irresponsable ne leen jiite leen kon yaay seen bàyyi kon moom mooy papa yi ñi irresponsable ci réew mi parce que moo jiite ñu irresponsable ndax moo ko wax moo ne ñu jiite moom ay irresponsable yi maanaam mag xam na la moo tax mu for la ne na jiite leen yaa ngi gën a irresponsable kon nag loolu dong la ñun li ñuy wax mooy métti nañu ko métti na Sénégal yi yëpp di wax rek fii la dinaa ne tey ma wax nga baal ma ci dundal Ousmane Sonko nii jàpp naa ne amul fii kenn ku fi am numéro wala kuy wax ak moom fii ñu toog nii kenn ku nekk li ngay def yàlla la nga yëpp sa xol di ko def su ci dee su fekkente ne dañ ci gis ne arrangement daf cee nekk mën nañ ne ah waaw moom diw lañ faral waaye man de fekke naa ba 2011 fii Macky Sall ñëwee te gannaaw takkusaan sol bu la fii la ma fekk ak Sidi Lamine Niass booba rek ku mu neexoon nga dañoo faral Macky Sall waaye nag Walf moom sotti ko waaye nit ñi nag ñooy soppeeku loolu yàlla ko def Sonko bi amu fi kenn ku koy faral wala kenn ku fi message naan ko waxal na lii wala kenn ku fi bind naan waxal na lii. sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bii di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi lee ngir mën a jot suñu vidéo.